imaam ban xadis nga ñuy laabire tey. waaw kay sëñ Modou li ngeen di xadis bi nga xam ne. day wax na utrukuhum wa maa yubdiinuuna. da ngeen leen bàyyi. ak seen diine. diine islam nag day jéeme diine yi maanaa diine ju yaatu dënn. diine joo xam ne diine yi baale la waaye diine yi miinante la. kon islam. diinu samaaxa la. loolu mooy dëgg koo xam ne. yuqirru biha maanaa noonu yi dañ koy saxal sopp yi dañoo saxal loolu xam nañ ne diine moom islam moom diine yi jàmm la. diine joo xam ne si dafa yaatu. dafa yaatoon ñu bëree bëri. waaye nag bëggut fi ko suñu borom yamalate ku koy xët. di jaar la. loola ñi ko jege xam nañ ko. ñi ko sori xam nañ ko. bokk na ci diini islam diine yi samaaxa ki mu doon. mooy diini islam du forcer kenn ci. tey nga nekk ab jullit. déedéet. ngir nga force la déedéet. dañuy wax ne laa ikraa fi diini yàlla day wax ne laa ikraa fi diini xat tabayyana rushdu minal ghayy. force amul ci diine. ndax lii yoonu jub leer na yoonu mbewte leer na. mooy kon fal insaan mu xayar. baynal imaan nit ki dañ koo tànnaloo rek. benn mu gëm yàlla wala benn mu ñàkk gëm. dañ koo tànnaloo waaye kenn du la forcer ni diine islam du ñëw ne Sénégal yi gépp dañoo bëgg ñu nekk ay jullit. déedéet dañ forcer li ñun. yàlla subhaanahu wa taala day wax ne wa qulil haqqu min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. yow yonent waxal dëgg rek. kum neex nga gëm kum neex nga weddi. nga weddi bokk na ci yaatal ak lislaam ak màggaayam. dafay digle nañ bàyyi ahlul kitaab. mooy yahudi ak nasaraan yi ñu jonjoo ak seeni yëg-yëg ci seen diine. bu ñu màbbu seen jàkk yi. waaye bu ñu màbbit seen église yi dañ leen bàyyi. ñu dund ci jàmm. ñu dund ci jàmm ni ko Sénégal defee nga xam ne. ñëpp dañuy àndandoo dund ci jàmm. moo tax yonent bi wax ci hadis ba utrukuhum wa maa yudiinuuna. di ngeen leen bàyyi ak li nga xam ne moom la ñuy diinoo. bokk na ci yaatu ak baale boog islam mën a jéggaleem ak yaatu. dafay ñëwal li ahlil kitaab yahudi ak nasraani seen teraanga. waaye dafay aarit li ñu tuddee seeni àq seeni droit. waaye daf leen di joxe li ñu tuddee ak liberté. ci mën a waxtaan ak mën a daggante. su fekkee ne loola dafa tegu ci ab yar. may nañ leen ñu mën a ñëw ci jullit ñi. di leen laaj ñu toog di waxtaan di dàggan ci werante ci xëy na noonu. mën naa nekk bu fekkee daa tegu ci ay teggin. moo tax suñu borom di wax ci aaya bi wala tujaadilu ahlal kitaab illa billati hiya ahsan. ila allazina salamu minhum wa qulu amanna billasi unsila ilayna wa unsila ilaykum. wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. yàlla day wax ne bu leen di dàggante ak ahlul kitaab yahudi ak nasraani. surut la nga xam ne moo gën a rafet. surut ñi nga xam ne dañuy tooñ. da ngeen leen xamal na daal ñun gëm nañ li nga xam ne yàlla wàccee na ko ci yéen ak ci ñun ak li yàlla wàccee ci yéen. boole nañ ñu ñaari jullit ñi dañoo boole gëm li ñu wàccee ci Isa ak li ñu wàccee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye nañ xam ne wa ilahuna wa ilahukum waahidun. ñoo bokk benn yàlla. wa nahnu lahu muslimun ñun ñëpp ay jullit lañ. ay jullit lañ kon ñoom ñëpp ay jullit. bokk na ci yaatug lislaam ak yaatalam. dafay may ahlul kitaab daganal ci ñoom ñu mën a lekk seenu ñam. lépp lu ñu rendi tim mënees na koo lekk. maanaam seen ñam yuy mënees na see lekk mënees na lu ñu rendi jox ñu tim loolaa su boobaa li jullit yi mën nañ koo jëfandikoo. ngir mën a jëflante ak ñoom ci anam ko mel noonu. waaye du dagan mukk nag suñu moodu ñi ànd ak ñoom ci seen ak jaamu. nañuy jaamoo yàlla moom du dagan ci ab jullit mukk muy ànd ak ñoom. ci loola moo tax suñu borom di wax ne wa taamul lasina utul kitaaba hillun lakum wa taamukum hillun lahum. kon seenu ñam. ahlul kitaab yahudi ak nasaraani. seenu ñam dagan na jullit ñi lekk. li nga xamee ne suñu ñam dagan na ñoom it ñu lekk. bokk na ci yaatal ak lislaam ci ahlul kitaab yahudi ak nasaraani. mooy daganal na ku ci feebar nga dem seetu ko. boo ci amee dëkkandoo bu feebar. bu la neexee nga dem seetu ko. mën nañoo wax ne sax sunna la ndax sunna la ci ku feebar ci ñoom nga dem seetu ko. ndax jëlee nañ ci Anas radiyallahu anhu mu wax ne am na benn xale boo xam ne ab yahud la woon. daa liggéey ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu feebaree yonent bi dem seeti ko bi mu ñëwee toog fi den ak bopp bi bi mu ko laajee yaram yi ba noppi
ba xale bi na ko mi ngi tane yonent bi na ko dugal ci lislaam xale bi daal di siggi xool baay bi baay bi na ko dugal topp ko wax na dëgg dugal ci lislaam xale bi daal dugg ci lislaam yonent bi ne alhamdulillahi lasi anqasuhu min an naar maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ko sawee ci sawar kon ñu xam ne la rot ci aaya ba suratu Maayda ba yaa ayyuha allasina amanu laa tattaxisu yahuda wa nasara awliya baaduhum awliya baadin wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum inna allaha laa yahdi xawma saalimin li am solo sol si Moodu mooy ñu xam ne yàlla daa wax ne yéen ñi gëm yàlla bu leen jël yahudi ak nasaraan yi def leen ay gaay ay kilif ndax ñoom benn lañu képp koo xam ne dag leen a féetewoo ci ñoom nga bokk moo tax feet yi nga xam ne moom lañ jublu nii muy 24 bi ak 31 bi képp ku ci ànd ak ñoom yaa ngi ñoom a boobu yéen a yem ab atte atte bañee anta min jumlatihim sa atte mooy seen atte mooy seen atte moo tax du dagan ci ab julit ci feetu 24 wala feetu 31 muy ànd ak ñoom ci guddi gu du ko màggal te doon li gën ci ab julit mooy mu toog këram même bu fekkee dafa bëgg a organiser sax ay xasida ak màggal wala xëy yu mel noonu na bàyyi bisu yu jàll mu def ko ci beneen bis mu def ko ci beneen bis mooy gën li moo gën ci moom mu di ko mu ñëw di leen fekk ci guddi googu mel ne dafa leen di xatal wala muy def yeneen yoo xam ne day nuru ne am na yëg-yëg ci bis bi ci guddi gi la leen bàyyi ak loola bu ëllëgee mu def ko mooy li gën ci julli ñi ndax boo ko deful rek da ngay bokk ak ñoom moo tax Sayyid Xutbu rahimahullahu day wax ne l'islam baale googu muy baale ak toléré googu muy def ak ahlul kitaab yi ak jàpp leen def leen nag ay kilifa di ànd ak ñoom ci seen wàllu jaamu gi xeet yu mel noonu réew jaagooti mën na ñoo defanteeg jàmm mën naa am comme ni ko yónnent bi alayhi salaatu wasalaam daa defee di lekk seenu ñam ku ci feebar mu dem seeti la du ci force kenn na ko na tey ji nga dugg ci lislaam du ci yàqal kenn sa jaamu yàlla loolu lañ bëgg julli ñu jëflante ak ñoom waaye benn màndarga wala benn yëg-yëg buy wane ne da ngay ànd ak ñoom ci seen guddi yi ak seen bis yu loolu mu baaxul loolu di leen jaxase loolu nag da gën a bëri ci julli ñi yooyu dañ koy faral di jaxase moo tax yahudi yi su fekkee ne ak nasaraan yi ñoom dañoo nekk benn moo tax képp koo xam ne si da ngaa dem féetiwoo leen da ngay bokk ci ñoom fa innahu minhum da ngay bokk ci ñoom su boobaa nit la koo xam ne tooñ na boppam seen guddi yii mooy képp ku ci ànd ak ñoom mooy tooñ nga sa bopp tooñ nga diini ji tooñ nga li ummatihil muslima nation islam lépp tooñ nga leen loola nekkul loo xam ne si loo xam ne yow yaa tooñ sa bopp ndax kooku mooy ki nga xam ne mooy ki jaay boppam jaay diineem jaay aw xeetam mooy ki nga xam ne dafa gërëm insaanu radiya li nafsi mooy nit koo xam ne dafa gërëm simmeeku ci mbubb mi ko soloon muy mbubbam ngëm yàlla dem sol meneen mbubb moo xam ne bokku kon kooka dañuy wax ne maanaam tooñ na boppam kon nit ki bu ko yàlla defee ci mu doon membre ci isbul islam bokk ci kuréel diini ji ak ñooñam mu bàyyi loola dem ci ànd ak liñ ñoo xam ne lay su ala diini bokkuñ ci diineem boobaa kon moo tooñ boppam suñu loolu nag suñ bi Moodu xaasi xaqaa'iqu lii mooy dëgg koo xam ne wala sa xayaaleen aw irhaaba lii mooy dëgg bu ko jullit yi mënee dégg baax na bu ñu ko mën a déggit li mooy dëgg moom moo xam nekkut lu ñuy xalaat ñii wala nekk théoriste xeet yu mel nu déedéet ndax kalax ji mooy wax ji Sayyid Xutb bu wax mooy li nga xam ne mooy li am mooy wax ñooy melaw bi nga xam ne mooy li wér wax juuju nag day doon wax joo xam ne saa boo ko waxee ci jamono jii ñu toll mën nañ lay tuumal sax yow mi wax ne da ngay woote théoriste da ngay woote ak teengal da ngay woote nangam wala di la tuumal ci tuubay jamono ji xeet yu mel noonu ndax nit ñi képp ku ñu wuuteeg ñoom ci xalaat rek mën nañ laa dëkkal fekk waaye li am solo suñ boo dañu xam ne du daggan ci ab jullit benn yoon ngay seen jaamu yàlla yii ñuy def nga si ànd ak ñoom ci guddi yi ñi ju dëgg la ngoog jërëjëf lu ma tabaay xel la maanaam jullit daal daa war a yor melaw ëkk nga xam ne dara du ko soppi lu ñëw fekk ko mu mel ni mu mel booy dem it bàyyi ko mu mel na mel kenn ku nekkit am na loola sunu borom jagleel ci wàllu feet moo xam yahudi la moo xam nasaraan yi moo xam ñun jullit ñi kenn ku nekk nga jàpp ci say feet
te loo bu fekkee teraanga la nag xëy na duñ ko bañ maanaam nga am sa feet lu mel ne tabaski wala yooyu nga dend ak koo xam ne si leneen la nga tibbal ko ci bool yóbbul ko comme moom it mën na am ak feetam mu def ci teraanga tibbal la indil la moo xam nga lax la lay tibbal wala mu lay defal ndawal wala mu defal la ginaar wala lu mu la mën di defal loolu teraanga jooju lislaam du ko bañ ndax du ko bañ waaye nag da ci am loo xam ne si ñun dañ ci ëppal lool pas-pas lay doon waaw day dem ba dugg ci pas-pas te duñ ko yëg rawatina gone yi nga xam ne si ñaare da xamuñu fu ñuy teg seen tànk noonu mën a yem xàmmeewuñu lu baax xàmmeewuñu lu bon xàmmeewuñu lu bokk ci diine ji xàmmeewuñu lu ci bokkut xàmmeewuñu lu ñu war a def xàmmeewuñu lu ñu war a def daanaka bu ñu xasee ba dugg ca feet ga moom jeex na dañuy xaabaabal di dem rek waaw lu ne mën nañ koo laal am na ci ñoo xam ne si boo déglu woon ci yenn témoignage yi gone yi def day gis ñoo xam ne si dañ naan la man de sama benn xarit biñu demee seen kër tegal nañu yàpp mbaam xuux waaye mos naa ci de lekk naa ci dox dëgg fa yàlla maa ngi koy tuubal yàlla déedéet du noonu doo ko lekk ba pare dina maa ngi koy tuubal yàlla am na ci ñoo xam ne si mos nañu sàngara te ci guddi yooyu lañ koy mose wala ca la ñu koy tàmbalee ak yeneen yu baree baree bari yoo xam ne si dañu koy def nga ma ngoog ak dañuy wax ne jullit ñi fii ci Sénégal mën nañoo wax ne sax ñoom dañuy tooñ li ñu koy def ñoom dañuy tooñ walaay ndax dañuy tooñ yàlla tooñ ñi nga xam ne dañoo woote guddi gi ngir jaamu yàlla dëgg la ci lu wér ñoom li ñuy def mooy organiser ay way organiser ay fecc organiser ay naan sàngara xeetu mel noonu fanaanee foofu ba bët set jullit yëpp dafa mel ni guddi googu ñoom ñoo ko moom waaw ci fo ci ndool fookat yëpp dañuy commencé di woote lay jàpp ay guddi yu di def ñenn ñi ñoom it jàpp nañ ñu guddi googu fokk ñu def donte sax buñ mënta dem ca barab yi ñuy fooyee dañ ko organiser seen koñ wane na guddi gi la ñuy màggal tey la 24 wala tey la 30 yooyu muy doon yoo xam ne si Modou wax ma la tooñ gi ñuy tooñ yàlla waaye ñi ngi tooñ sax ñi nga xam ne dañoo jóg ñoom ngir màggal si dëgg la ci lu wér walaay mu ngoog maanaam daal dañ leen di fekk ca la ñu moom ba pare gën leen koo moom nag nangu ko carrément ci seeni loxo ci defeen woo xam ne day ñaaw ci defeen woo xam ne si day ñaaw dara du ca baax mu ngoog kon loolu ba dañ ci bàyyi xel ñu xam ne tamit jullit lu nekk suñu borom bàyyil na ko ci xel tey bu dee fin d'année am nañ suñu fin d'année bopp waaye bu ñëwee daanaka kenn du ko yëg te bii fin d'année nii da ngay gis ne rajo yeeg télé foo taal ci fin d'année bi nangam di promotion yeeg yëpp ci fin d'année bi rek ngay dégg kon loolu it mat naay bàyyi xel bu baax a baax suñ Basiru mel ne kon war na noo def suñu promotion wu li nu lislaam jagleel te noo ko moom muy suñu calendrier def promotion wu li nga xam ne mooy suñuy fête ay tabaski ak ay korite yooyu yëpp ci la bokk ba ci ay Ashura yooyu yëpp ci la bokk def promotion wu liggéey bu am solo bi nga xam ne si gars yi baax yi liggéey nañ ko ba taarix marquel leen date yooyu ba jox leen ko tey mu doon ay date yoo xam ne si jullit yi dañ ciy référé woo kanaan loolu kon benn bunt la boo xam ne si war nañ ci bàyyi xel te gën cee gawaat nit ñi bu baax a baax ndax tey néewaa na koy fëgg ne ko tey la ñaata ci weer wala fu mu wax la ko waaye koo fëgg ne ko tey la ñaata ci weeru tubaab mu wax la ko ci saasi kon loolu tamit wat nay bàyyi xel bu baax a baax ak gën a jàngale tasaarewaat daal li nga xam ne mooy njàngaleem lislaam waaw dëgg la sëñ Modou muy lu am solo te muy aay yi nga xam ne ak xadis yi nga xam ne day wax diggante jullit bi ak ñi nga xam ne duñu ay jullit mooy relation bi ñu war a am fi mu war a tàmbalee ak fi mu war a yem waaw muy lu am solo loo xam ne day wane ne kon lislaam moom bàyyiwul dara léegi nag diine lislaam dafa nekk diine diplomatie yoo xam ne dafay ànd itam ak li ñuy wax jamono nga xam ne jamono yi day am ay changement yu baree bari ñaare jamono day mel nii am lu mu laaj am taxawaay bu ci diine taxaw ñaare jamono soppeeku am lu mu laaj am taxawaay bu ci diine taxaw ci biir loolu lépp nag diine moom dana am cëslaayam yoo xam ne moom toujours du ko bàyyi waaw te mooy ay principe lay doon yoo xam ne ay principe yu boppam lay doon yoo xam ne yooyu moom yu sensible lay doon yu xassaasa lay doon yoo xam ne moom du ko laal du ci nangoo négocier yooyu moom da koy concerner en tant que l'islam wala en tant que ab jullit bu dee ci wàllu jëflante bi nag l'islam moom dana ubbeeku dana bàyyandiku kemtalaayal kàttanam li fekk laaluñu li nga xam ne moom mooy pas-pasam l'islam bàyyi na xel marché nu fa ay nit di nekk bàyyi na xel ab dëkk bàyyi na xel am réew moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina ñëw ci dëkk boo xam ne am na fi ak njaboot mais am na yeneen kilifa yu fi nekk am fi ak njaboot léegi dafa daal di organiser dëkk ba wax leen ni ñuy doxalee ne leen yéen am ngeen sañ-sañu nekk ci seen diine ci jàmm ak salaam
ñun am nañu sañ-sañu nekk ci suñu diine ci jàmm ak salaam. Am ngeen sañ-sañu di jaay ci marché bi di jënd ñun ñi am nañu sañ-sañu di jaay ci marché bi di maanaam di jënd léegi nag bu problème amee seen biir ma ngeen ko àtteel seen bopp bu ngeen ko ëndee ci ñun itam ñu àtteel ko suñu bopp ñun bu ñu amee problème suñu biir ñun ñu àtteel ko ñu àtteel ko suñu bopp jàmm ak salaam dafa war a dox suñu diggante ndox meeg yoon weeg yooyu yëpp ñun ay citoyen lañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ko defee woon Madina nga xam ne daanaka ay néegi ñax ak ay néegi ban ñoo fa nekkoon courant amut téléphone amut ak yooyu nga xam ne tey bari na ñuy bind ci yu mel noonu foofa la ñuy dellu nga xam ne da ko organiser ko ba nga xam ne yàlla dimbali na leen guerre civile masta am biir Madina waa problème nag daana am waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy taxaw ndax na mu ko organiser te boo xee saxaaba yi ñu bàyyi guerre civile masta am biir Madina def na ca ay taxawaay yu baree bari daal yoo xam ne digganteem ak yahuudi te loolu alxuraan itam leeral na ko ndax dafa xam ne laa yanhaakumullahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddiini wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuxsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitina yàlla terewu leen ngeen jëflanteeg ñi nga xam ne xeexuñ leen génnewuñ leen seeni kër gàllankooruñ leen ci seen diine ñooñu yàlla terewu leen ngeen di def lu baax jëme ko ci ñoom waaw lu baax li nag léegi sharia moo koy natt waaw amoo sañ-sañu jël sàngara jox leen ndax sàngara moom dafa xaraam ci jullit bi ñu koy jox ak mu di ko joxe lu jëm ci wàllu mbaam xoox boobu itam kazalika noonu amoo sañ-sañu di ko jël di leen ko jox waaye nag jëm mi dañoo yor lekk goo xam ne danga koo bëgg a jënd comme ni ko sëñ Fall waxe xam nga sañ-sañu jënd lekk googu dafa am lekk buñ la may xam nga sañ-sañu jëfandikoo lekk boobu dafa am looy faj ñoom ñoo ko mën a faj am nga sañ-sañu dem kii fa dem faju fa nga gis ne lislaam bàyyi na xel diiney nasaraan ak diiney nu mu tuddati diiney yahud ci ne ni ko sëñ Fall waxe léegi ñoo bokk cosaan diyaanaat asamaaw yi yëpp seen cosaan benn la xëy na nag diine lislaam yàlla may na ko nag maanaam tawféex joo xam ne lim protégé ni ko yàlla sàmme loolu jàpp nañ ne ñun jullit ñi loolu xëy na amu ci yeneen diine yi waaye ñoom ñëpp ñoo bokk bàyyeekoo ci sunu borom tabaaraka wa taala benn bu ci nekk jibril moo ko doon dox ni mu ko doxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko doon doxee ci yeneen diine yi su ko defee nag ci yooyu bàyyi xel gi leen lislaam bàyyi xel laa bëggoon a wax mooy da ngay gis ne ñaare mu may julli bi sax mu jël ci soxna kon da ngay gis ne diine yi lislaam mi ngi leen di nawloo te mi ngi gis ne jëflante ak ñoom moo gën jëflante wax dëgg nag ak ki nga xam ne moom ab yéefar bu weex tar la boo xam ne dafa taxaw fële moom nga xam ne daa far sax la gëmul yàlla ñii moom gëm nañ yàlla dañuy xool ba xam ndax daa am lu ci mat wala lu ci matut wala daa am lu ci ëpp wala lu ci manqué wala ay modification yu war a am ak yooyu ak xëy na nan la ñuy def daal ba mën koo jegeele ak nan la ñuy def ba mën koo jaxase ak yan lañ war a mën a bokk ak yan lañ war a mën a bokk dafa bokk teg ñi nga xam ne moom lislaam dana julli ñi moom ñii moom doonte sax seeni mbokk lañu tegle leen fee wala tunkil mushrikaat xataa yuminna wala amatun muminatun xayrun min mushrikatin wala ajabatkum wala tunkil mushrikina xataa yuminna wala abdun mumin xayrun min mushrikin wala ajabakum da yàlla waxoon waa màkk ne leen sa doomu baay bi nga xam ne ci yax gu rëy la bokk tey ab yéefar di mushrik kooku ab jaam moo ko gën donte nag sa kee moom dangaa bëgg woo ci takk ñu naa moom de soxna si mu takk nangam na sant wala soxna si mu takk fii la bokk comme gëmul rek tegal ma ko fële pourtant ci diggante boobu nag lislaam may la tuuti ne la am na keneen koo xam ne kii moom sa mbokk la waaye bokku leen pas-pas teg ko nii kële moom seeni diine am na fa xaw na fa wuute pour yow sax mën nga jàpp ne moom diineem sax du diine waaye terewul comme moom rek mi ngi dox ci diine demal boo bëggee soxna ñaara dañ la may ci yenn kaa yi nga dem takk pour rek maanaam li yàlla bëgg nit jëmmi doomu aadama nit ñi ñu mën a dund ci jàmm ci salaam mën a dimbulante mën a bëggante
mën a soppante bañ a tooñante mën a àndandoo di yëkkatindoo di jëlandoo waaw ñii am na lu leen yàlla dénk ñii am na lu leen yàlla dénk ñu boole loolu lépp moo tax da ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daa jëflante ak borom yeneen diine yi waaw su amee lu mu soxla ci ñoom bu fekkee lu ñu war a fay la mu fay ko bu fekkee lu mu war a waxtaane ak ñoom la mu waxtaane ko ak ñoom nga xam ne kon jullit bi noonu la war a def loolu moo koy may fu mu mën a nekk ci addina bi doo am jafe-jafe bu nekkee foo xam ne moom dong moo fay ab jullit doo am jafe-jafe bu nekkee foo xam ne jullit ñi dañ fa néew doole du am jafe-jafe bu amee loo xam ne keneen moo ko bëgg su boobaa dana ca mën a jot moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jël ay matériel am dem ci ab yahud ne ko man kat dama am problème mu tel ak tel dama bëgg nga téyel ma sama bagage yi te nga lebal ma foofu nangam sëñ bi bind na ko ciy téeréem mu defal ko moo tax julli ñi daal daanañ jaxasoo ak yahud yi ci anam yu baree bari léegi da ngay gis ne pour dëggali sëñ Fall wax rek da ngay gis ne ummu xaaris ibnu rabia bi mu faatoo am nasaraan la woon waaye saxaaba yi dañoo dem gunge néew ba moo tax jullit bi dana sañ a dem seeti bu fekkee daa am mbokkam moo xam ne chrétien la dana am sañ-sañu bu feebaree mu dem seeti ko dana am sañ-sañu bu faatoo mu dem gunge néew ba léegi nag liñ koy tere mooy li sëñ Fall wax nii mooy jaamu yàlla gi moom ni muy jaamoo yàlla ak ñoom ni ñuy jaamoo yàlla bokkut waaw yi ñuy takk jàppe ko ne maanaam yu sell la yoo xam ne ci jaamu yàlla la bokk yooyu jullit bi sañu koo takk waaw moo tax foofu moom loolu problème mu jaamu yàlla gi di ñu koy pratiquer moom foofu moom jullit bi ni ko sëñ Fall waxee léegi nii dafa nekk lu am solo loolu moom jullit bi du leen ci fekk si ndax li ñuy jaamoo yàlla bokkut ñoom suñu amee néew dañuy taxaw li ñuy jullee néew ak ñun li ñuy jullee néew bokkut pourtant gis nga ko dañuy taxaw ñun ñëpp en général dañuy jublu penku néew bi dañ koy teg suñ kanam waaye gis nga dafi ni wuute na ndax ñun dañuy wax allahu akbar jàng fatiha wala buñ jàngut fatiha itam def salaatu ala nabi ñaanal néew bi ñaanal suñu bopp daal di wëlbatiku gis nga ñoom am na neneen nuñ koy defee waaw boo demee ñun dañuy denc dañuy suul ñoom dañuy suul laaxiri moo lay li may leer foofu rek mooy cosaanal diine yi benn la waaw cosaanal diine yi benn la boo demee ci surtout laaraaf yonent bu njëkk a ñëw rek li muy woote mooy nañu wéetal yàlla bañ koo bokkaal kon fi addina bi toll ci li ma doon wax ci jamono ni muy soppee ko ak yooyu intelligent bi jullit bi tam dafay dolleeku ci mu gën a mën a xam nan lay jaxasoog yeneen xeeti askan yi nan lay jaxasoog yeneen xeeti diine yi nan lay jaxasoog yeneen xeeti kuréel yi waaye lépp nag mu sàmmaale li nga xam ne rek moom mooy ak xeetu jaamu yàlla boo xam ne moom ni mu koy defee moom rek moo koy defee noonu mooy jaamu yàlla gu ñuy def di jublu soowu moom du ko def jaamu yàlla gi muy def wala xëy na bu fekkee julli la moom bu dee julli toujours xibla fa inama nu mu ko waxee wala wujuhakum waaw fa inama tak wujuhakum chatra wala ni mu ko waxee kon nga gis ne loolu ab tënk la mooy foo mën a nekk moom bu julli jotee yow boo dee julli penku rek maanaam ngay jublu sa bisu feet itam mooy bisu tabaski mooy bisu kori ak yeneen feet yi nga xam ne yooyu duñ ko tuddee ay feet lu mel ne ay gàmm ak màggal yooyu yeneen taxawaay la yoo xam ne yu am cëslaay la ci diine yooyu itam ay dundal la ak ay yëg-yëg yoo xam ne jullit bi ci yooyu lay taxaw dundal ko nag bis yu mel nii nag jullit bi doo gàllankoor keneen doo ko sabooteel ab kiyam ci côté boobu itam doo ci kii daal maanaam doo ci kii maanaam doo ca dem di jaamu yàlla doo ca dem di jaamu yàlla ma jëm bi nag lu aju ci relation bi ak yooyu moom loolu da nga koy rafetal ba mu rafet ndax nit ki moom am na liberté am na sañ-sañu dundal pas-pasam moo tax fii ci alxuraan yàlla day wax julli ñi bu ngeen demee di xare ji su ngeen rombee koo xam ne daa nekk ci église am di jaamu yàlla ñooñu dafa bokk ci ñi nga xam ne ci jihaad ci lislaam ci guerre ci lislaam kenn du leen laal mooy koo xam ne même bu dee ci biir dëkk bi guerre bi nekk moom mi ngi ci église bi jaamu yàlla kooku kenn du ko laal kon yu bari yu sew saat la yoo xam ne il faut que jullit bi yaatu dënn daal ba
ba kii ko daal ba nga xam ne ndax ab jullit nekkut koo xam ne da ngay gis nit rek nit ki di sentir ne da nga koo bañ wala da nga koo xeeb wala da nga koy kii déedéet ab jullit du maanaam du mel noonu d'accord du mel noonu waaw mu ngoog jërëjëf sëñ Bassirou ñu ngi lay sant la jaajëfal bu baax a baax waaye léeg-léeg ci yaatu dënd googu nag ci la yenn yi di rax ci lay jaar dugg ndax daa am ñoo xam ne xam nañ fu ñu war a yem amul problème waaye day am ñoo xam ne xamuñu fuñ ci war a yem maanaam fi lañ ci diine yemloo dañ ko dul xam dañ ko dul ràññee boo nee par exemple ci misaal rek sañ ngaa gunge néew ba sañ nga koo seeti bu feebaree d'accord mën nga koo seeti bu feebaree mën nga koo gunge waaye boo demee ñoom rituel yi ñuy def nga xam ne bala ñoo suul néew bi moom la ñuy def doog a kii yooyu yow nga bañ caa bokk am ñoo xam ne bu ñu demee nag mën nañ caa bokk te duñ ko yëg wala ñu egg ñoom di ko ñaanal jàpp ne kii seen xarit la woon dafa sës ci ñoom vraiment il faut ñu ñaanal ko ngir yàlla yërëm ko bu ko defee ñu ñaanal ko ay lixlaas wala ñu ñaanal ko leneen te fekk ñoom waruñu koo ñaan mën nañoo gunge waaye waruñoo ñaan waaw yooyu tamit moom donc mooy fi may waxee ni li ma bëgg a wax rek mooy xam fa ngay yem moom da caa baax lool waaw loolu nag ràññee ko waaye nga ñu fas yéene laabiré tey yan bayit wala gan xasida nga ñuy laabiré tey ok sëñ Modou abyaat yi indi ñu ngi ko jukkee ci Laysal Birr muy dellu ci liñ doon waxtaane léegi rek ci liñ ko mel ne yahudi ak nasaraan suñu ko am day wax ne atakum tawraatu wal injiilu wa fiihima takrimu wa tafdilu na ngeen muy yahudi ak nasaraan yi dikke na leen ñaari téere yi muy tawrat ak injiil muy ñaari téere yoo xam ne yu tedd la yu am ay ngëneel la waaye nag téere yi day mooy dafa am lu ko dindi mooy alxuraan a ko dindi moo tax Sëñ Tuubaa ne lastum ala sayin in lam taamalu bi ma bihi wasaakum mufaddil donte wàccee nañ ci ñoom ay téere waaye téere yi Sëñ Tuubaa nee na nekkuñu ci dara fekkee jëfe wuñ di nga xam ne moom la leen yonent bi aleyhi salaatu wa salaam digal bi ma bihi minhu ataakum Muusa wal Mustafa wa ma bihi jaa Isa te la nga xam ne dikk na leen ko Muusa ak la nga xam ne yonent bi dikk na leen ko ak Isa loolu bu ñu ko jëfewut rek te waxoon nañ ne sa gannaaw ne maanaam yonent yàlla Isa xamaloon na leen ne am na yonent buy ñëw sama gannaaw boo xam ne buy ñëw Ahmadu la tudd kon ñoom foofu amuñu lay ne topp ci yonent yi mooy amatuñ ci aw lay moo tax Sëñ Tuubaa ne loola kon nekkuñ ci dara ndax inna yahuda farratu fi Muusa wa antum afrattum fi Isa mooy yahudi dañu ëppal ci Muusa waaye yéen it da ngeen ñiit dañu ëppal ci Isa ba jàpp def ko yàlla def ko du ko askanal ci suñu borom xeeti mel noonu muy ay lay yoo xam ne si lay yoo xam ne wéru lépp day dem ci ak bokkaale moo tax mun a saakum kawnu nabiyil Mustafa xayral wara fama li daakum sifa ñëw ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy dafa leen a neexu leen bi nga xam ne mooy ngën gi mbindeef moo tax feebar bi nekk ci ñoom faj ko yombul faj ko yombul moo tax Sëñ Tuubaa ne xultu wa xas di sukkur an jihaadin muqaatiban li jumlatil aadi maa ngi wax sama wax ji nag li ma ci jublu mooy sant yàlla ak jihaad ak wax ak nun yi ñoom lay waxal an sarifo lil xayri yaa nasaara in lam takunu li nabi ansaara dem leen fële topp leen fële su fekkee ne jàppale wu leen yónent bi àndu leen ak moom moo tax dafa leen xupp moom Sëñ Tuubaa ci xuppil koo xam ne si ko tar la koo xam ne si ay mbugal yu tar yoo xam ne mi ngi leen di xaar ci bokkaale gi ñu bokkaale ak yàlla ak weddi gi ñuy weddi bi risaalati Muhammad xayrul mursalin weddi gi ñu koy weddi moo tax Sëñ Tuubaa defoon na sadda iqaabuhu ala man salasu wa fi huda ayati ma baxasu seen mbugal day ëllëg mbugal mu tar lay doon ci bokkaale gi nga xam ne dañ koy bokkaale yàlla daa mel ni dañoo gëstuwut ak njub riqaabuhum taquuduha salaasilu mustariqiina wa lahum balaabilu ëllëg yowmal xaam seen baat yi dañ koy jéng ñuy yóoxu di ànd ki yëngatu aj baje wax na xulubuhum tuqwa wa tuswa abadan sawina daamatin wa waylin wa raba ba ëllëgi seen xol ya dañ koy paase ci sawara di ko lakk ci sawara di ko paase ñi way rëccu di way torox di way alkanu wujuuhum muswadatun bi naari bi xatarin wa sillatin wa aarin seen xarkanam yi ëllëg moom day ñuul kukk ci biir sawara ànd na xiif ak mar ak coona ak toroxtaane ak gàcc kon daal suy mu di ñu xam ne ñii ni leen li ko Sëñ Tuubaa waxee nii mooy wëlbatiwaat di ànd ak ñoom ci seen feet yi ñuy def musiba ju rëy la moo tax jullit boo xam ne daa nga ci tàngal meew wala nga ci daa tàngal ataaye ci guddi gi wala nga ciy soppi ab reer na nga ko tuub te bañ koo defati sa xam ne njuumte la mooy guddi yu mooy kenn waru ci ànd ak ñoom ndax
pas-pas la. dëgg la sa ab jullit du bàyyi pas-pasam di dellu ci beneen pas-pas boo xam ne si yéen. lislaam nangu ko. dëgg la mu kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. nga xam ne guddi yi daal nañ leen ko bàyyee. ku bëgg a organiser ay jàng. wala nga bëgg a organiser lu jëm ci diini ji. bàyyi ko ba yeneen bis. nga def ko ci. moo gën ngay dàkki guddi yi du ko ci def. mu ne ni am nga yëg-yëg ci guddi. dëgg la mu ko jërëjëf lu am solo la lu am solo jërëjëf imaam mata bàyyi xel bu baax a baax. sa si Modou baal jéggul maa ngi jéggul. waaw ci ndoole ñoom. gàmm. màggal. yi nga xam ne jullit ñee ko moom murid yi. tabaski. korite doo leen ci dégg. doo leen dégg déedéet ñoom koy maandu nag wax dëgg yàlla def nañu. ñoo maanu ci liñ neñu. wallaahi jullit ñii rek ñooy jóg di kër yi. ci guddi yi. di def nag seen ñoom seen kër yëpp. ci mooy yàlla dong lay doon ci lu mooy yàlla kese lay doon. ci gën a bëri mooy yàlla rek. moo tax loolu wax dëgg yàlla nañ ko bàyyi. dëgg la jërëjëf Imaam xam naa sëriñ bi yàq na leen lu mel ne xeme nag. surtout waa kay moom. maslaawut ak ñoom ci maslaawut fenn waaw loolu rek da leen a xam nag. da leen a xam waaw da leen a xam te itam ab junj la ci képp koo xam ne si rek wax dëgg yàlla déclaré nga ne yow ab jullit nga ba noppi rawatina nga aju ci sëriñ bi nga di bàyyi xel loolu bu baax a baax ndax jaxasoo gi ni ñu ko waxee rek jaxasoo gi islaam bañu ko waaye nag lañ cey bañ ci jaxasoo gi mooy nga jaxasoo ba far tarxiis ñu def loola la naka sudul noonu wala nga def loo xam ne naka sudul noonu la te amaana ba nga koy def doo ko yëg wala doo ko xam bu boobaa boo pare tuub di la ca fekk waaw tuub bañ la caa fekk nag moom moo gën tuub di la ca fekk sëñ Bassirou kon ñu gis ne ay bayt yu am solo yoo xam ne sëriñ bi yëkkati na ko jëme ko ci ñoom wax na ci seen doxalin ci lu gàtt waaye wax na ci li nga xam ne noonu la ñuy mujj ëllëg ni maanaam ni leen suñu borom di xaare kon yaakaar naa tabban lahum jëm leen doon wax moom ba dëkk na leen daal bu baax a baax waaye it wan leen tamit ne leen li ngeen nekk du dara jàpp leen ci dara te itam kenn leen waru leen ci roy. waaw dëgg la ñuy sant bu baax suñ Fallou Galas Ñaan ci bayt yu am solo yooyu mu indi ci xasida ak sëñ bi muy ay bayt yu am solo lool xam nga ab yahud akum nasaraan ay xaaj yu bari lañu waaw ñi nga xam ne ñoom ci ay yahud lañu ay nasaraan lañu mais gëmuñu diine ñooñu sëñ bi moom amul lenn lu mu séq ak ñoom ba ci maslaa boobu sax séqu ko ak ñoom ñoom nag la sëñ bi gën a jublu ci mbind bi mu desaat ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñi ngi ci diine ñooñu nag dañuy séq ak ñoom jàmm ak salaam maslaa ak ñoom su ko dee nag ci wàllu pas-pas bi moom moom ñoom ñu nekk ci seen pas-pas ñun ñu nekk ci suñu pas-pas pour ñun nag suñu pas-pas moom moo gën ñun loolu lañ jàpp loolu itam lañu suñu diine wax loolu lañu suñu téere wax alxuraan li mu wax mooy diine bii mujj muy diiney lislaam mooy diine bi nga xam ne moom moo walaabal léegi waaw waxut ne yeneen diine yi walaabaluñu woon waaye jamono jii alxuraan moom li mu wax mooy diine bi walaabal inna diina indallahi lislaam wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati min al xaasiriin diine ji yàlla reconnaître fii nii mooy diine lislaam ku am leneen looy jaamu nag lu dul lislaam wala kuy am leneen nooy jaamoo yàlla lu dul ni ko lislaam jàngale su ëllëgee da ngay bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo perte loolu ñun ci suñ pas-pas ci suñ gëm-gëm ci la bokk kon ci yooyu la sëñ bi doon waxee ci ne diine lislaam mooy diine ji nga xam ne moom lay xeexal moom mooy diine ji nga xam ne moom la gëm mooy diine ji nga xam ne kenn mënu ko cee génne diini ilaa jannatil islam wa huwa ala diinun siwaahu wa sa nasun minallaahi man sama diine daal ba may dugg àjjana mooy diine lislaam te loolu nag maa ngi ko sukkandikoo ci ni ko alxuraan yaxale kon loolu mooy diine lislaam muy diine joo xam ne borom xam-xam yi nee nañu diine ju matale la moom diine lislaam diine la ju matale joo xam ne day wax ci lépp day àtte lépp diine la joo xam ne tam borom xam wax nañ ni diine la juy sax ba yowmal xiyaam nekkul diine joo xam ne nañu dem ba jëmmi jamono addina di ko weesu wala addina soppeeku daal soppeeku boo xam ne diine lislaam dootu ko mën a contrôler loolu benn la beneen bi tam mooy diine ji luwaa yi ci nekk nit tëralu ko du ay xalaati doomu aadama waaye suñ borom tabaaraka wa taala moom moo ko tëral te luwaa bu suñ borom tëral
borom xoo xam ne li ko wutaleeg loi bi nit tëral mooy loi bu nit tëral day bari ay jafe-jafe ndax ba mu koy tëral am na lu mu ci ragal am na lu mu ci bëgg am na lu mu xam ci nit ñi am na lu mu xamut ci nit ñi am na jamono yi muy tëral loi am na kàttanu mën koo doxal mais day dem ba jëmmi jamono du am kàttanu mën koo doxal suñu borom nag loolu amu ci loi bi ndax moom problème yooyu yëpp amu ko li ci des doomu aadama day tooñ day jeng day toog bëgg-bëggam loolu suñu borom tabaaraka wa taala mucc na ñun nag ci yooyu lañ sukkandiku wax ne diine lislaam ci yooyu la sukkandiku ba tax mu jàpp ne moom mooy diine ji nga xam ne moo gën ci diine yi ndax diine la joo xam ne li mu wax ak li mu dugg ak li mu indi ci xam-xam ak li mu defar ak misaal yi mu joxe gisuñu ci téere yi ak nettali yi diine boo xam ne def na lu mel noonu ba ci sax rek li ñuy wax isnaad nga xam ne wala ñenn ñi di ko wax sanad day am koo xam ne ñooy bokk lu ñuy firi nga xam ne mën nga jël wax tey wax ji fi mu jaar donte junni nit la sax ba nga dem ci yonent ba dem ci yàlla loolu diine lislaam rek moo ko am waaw diine lislaam kese ngay mën a am diw nee na mi ngi ko jële ci diw mooy diw nga wax laaju ci moom lépp ba mu yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu yegg sunu borom tabaaraka waaye bu dee beneen diine boo demee ci téere yi dañ naan diw nee na moor nee na te jafe-jafe bi mooy boo gëstoo moor dañ naan la moor daal benn waay bu dëkkoon Dakar la ñaare ñu ne la demba nee na ñu ne la kuy demba nga ne demba de benn waay la bu doon jaay ràkkal fële ca Fuuta waaw diine lislaam nag demeewul noonu moom boo nee diw nee na dañuy xam diw moom te mbooloo mu baree bari itam dañuy maase ci ne diw moom ku maandu la ila axiri kon yooyu ay jagle la yoo xam ne diine lislaam am na ko li ñu des mooy lu xew rek da ngay gis ne diine lislaam alxuraan wax na ca wax bu leer nañu ba da ngay jàpp ne aay bi tey jii la wàcc kon yu baree bare la waaw yu baree bare la ci des waaw jërëjëf sëñ Bassirou jërëjëf it imaam ñu ngi santaat baax a baax muy kon ay bayit ci laysal birru nga xam ne sëriñ bi daf ko bind ci biir nag mu di ci wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yahud yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di nasaraan yi ak ni ñu leen war a moytoo ngir seen ëllëg day dekk ëllëg joo xam ne ëllëg ju lëndëm lay doon yàlla ci yàlla musal imaam kon xikma bi ñu tëj waaw xikma bi sëñ Mourou borom xam-xam bi day wax ne laa tisaata liman laa tisaata lahu juróom-ñeent yi mën a am si juróom-ñeent yi amut day wax ne ngëneel du mën a am ci loo xam ne xel amut tedd nga du mën a am ci xam-xam amut fay ak yàlla du mën a am ci jëf amut tiyaaba du mën a am ci yéene amut diine du mën a am ci ak foñ amut ak dëggu du mën a am ak xarit du mën a am ci jikko ju rafet amut gis-gis du mën a am sa gis-gis du mën a am deman laa sabaat lu koo xam ne saxu ci maanaam sa gis-gis lu mu baax baax bu fekkee dëgëroo tim du baax njiitit du mën a am ci fekkee ak lewet amu ci teraanga tim du mën a am ci koo xam ne aw yiw du mën a am ci koo xam ne amul teraanga lii mooy sëñ bi mooy juróom-ñeent yi nga xam ne siin benn bu ci dajuwut rek morom gi rek benn ba du mën a am waaw sëñ Modou ñu ngi siyaare baax soxna Astu Siise waaw ak soxna Jee Lay soxna Jee Astu Lay ñu leen di siyaare bu baax dëgg la yàlla suñu borom yàggal la fi amiin yaa rabbal alamin allahumma amiin sëñ Bassirou kon ñaari xam naa jël ci ñaari poñ rek ñu tëj xanaa mën nañ koo firee na rek lu baax moom mënta ànd ak lu bon bi ci des itam mooy nit moom bala muy def lu baax day fekk maanaam mu nekk fa daal waaw maanaam nga mën a def lu baax su nga am ay cëslaay ndax mbir mu nekk la koy defar wala la koy dëgëral nag jàpp ni jikko ju baax da ciy bokk dëgg la comme ni mu ko waxee nii ci ak xaritoo da ngay gis ne mooy mbokkook jullit rek ndax jullit ñëpp moom dañoo war a nekk ay xarit waaye fekkee jikko ju baax ji amul su boobaa jafe-jafe day daal di am dëgg la mu ngoog ñu ngi jaajëfal kon bu baax a baax imaam sëñ Fallou Galass Niang di jaajëfal